Tambacounda dëkk Seleba yoon la fii moo tax ñuy wax dëkk Seleba yoon rond point gouvernance Tambacounda yoon bi tàllal jëm Bakel yoon benn tàllal jëm Kolda Kédougou yoon bi tàllal jëm Ourossogui donc yoon bi ñu paree ginnaaw mooy yoon bi jóge Dakar. bis bu nekk gën jaa néew ñetti téeméeri camion gros porteur danañ fi jaar di dem fi nga xam ne mooy ci Kidira jëm ci Mali wala ñu jaaree ci yoonu Kédougou dem Moussala jëm ci Mali Bamako noonu nag ñu oyofal demle bi ak dikk bi wàññi poste de contrôle yi nekk na lu itteeloon lool ñiy yëngu ci wàllum demle bi ak dikk bi ci tali bi mu bokk ci syndicalistes yi nekk ci transport routier mu bokk ci soxna yi def njaay ak jënd transformation produit yi. effectivement wàññeeku na. ndax bu njëkk boo xoolaan ci diggante Kidira ak Koupentoum rek daan nga lim lu ëpp fukki poste ak ñeent ci ay poste de contrôle tey bu fekkente ni xool nga ko daanaka ñaar lay doon. kon di ñaax rek ñun suñu mbokk chauffeurs yi donc ak douaniers yeeg policiers yeeg gendarme yeeg policiers yeeg eaux et forêts ñëpp ñun ñoo bokk Sénégal nañu nangu ñu contrôle leen bi ci des it képp ku ciy jël marchandise nga jël ko ci anam bu légal. fournir say papier na mu ware bu ko defee doo am ak jànkonte kenn même ñuy jugee poste Kër Ayib bu ñu ñëwatee nañuy dugg di peser parce que peser la ala kulli xaalin kon da nga war a peser yéegal nga peser parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. ñi di ñuy fayeeku loo nga xam ne xëy na bu ñu xamul suñu droit du ñu ko fay mais tey ñu ngi sant yàlla ba nga xam ne Enda Kasit ñëw na xamal ñu suñuy droit wan ñu yoon bi wax ñu ne bu ngeen di voyager lii ak lii ngeen war a yóbbu. tracasserie yi doon am ci yoon bi nga xam ne dañuy leen laaj ay fay xaalis fii de gauche à droite ñu xam ne loolu waratul ndax bu ñu wanee suñu carte CEDEAO moo ñu boot moo ñu ëmb lu bëri loo nga xam ne tey jii am na lu bëri loo nga xam ne ñu ngi ko doon def tey defatuñ ko. ay Awa Diagne muy présidente bu SAFRA semaine de l'amitié et de la fraternité lëkkale Tambacounda ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Mali ñi nekk ci Mauritanie ñi nekk ci Gambie ak ñi nekk ci Guinée. loolu lépp itam mi ngi ñaax daal nañu fexe ibbi frontière bu Guinée bi nag loolu dina gën a mën a dooleel suñu économie. ba invité suñu ñaari njiitu réew yi ñu mën a waxtaan bu baax yaakaar naa ne commencé nañu waxtaan bi te aussi CEDEAO mën cee wax ko ñoom tam commencé nañ ci mais bi bëgg naa bu ñuy génnee résolution yi nañ ko ci fësal bu baax que ne CEDEAO war na gën a dugal loxoom ci loolu Sénégal ak Guinée ndax ñaari dëkk yoo xamante ne ñoo bokk seen ndey ñoo bokk seen baay dara waru xëj seen diggante ñu mën a ubbi frontière yi ndax mu ngi bëgg a métti. waa Enda Kasit yemuñu foofu daal di amal caravane jóge ci Tambacounda dem ba fii di Kidira ñu waxtaan ak waa police frontière waxtaan ak waa douane waxtaan ak autorité administrative yi mu bokk ci préfet bi nekk ci département bu Goudiri di Amadou Koumba Ndiaye. bokk ay panneaux yoo xam ne def nañ ci ay message ak ay numéro yoo xam ni ku am jiixi jaaxa ci tukki ci yoon mën nga ca woote ñu gindi la. gën a jàppandil dem beeg dikk bi njënd mbeeg njaay mi ci diggante réew yi nga xam ne ñoom ñoo booloo nekk ci biir li ñuy tuddee CEDEAO. nguur def na ay jéego ndax nguur dafa daal di xam ne ñi nga xam ne bi ñoom ñooy incarné nguur dañoo xam li lal yombalal dem beeg dikk bi pour ñu mun a am koom-koom boo xam ne bii day fay doon koom-koom bu mucc ayib. ala budda faaw réew yi nga xam ne ñoom ñoo dend di weccoo ay marchandises di jëndanteeg jaayante ñi nga xam ne ñoom ñoo fëgg a dëkk tamit di demalanteeg di dikkalante ñu mun di échanger ay marchandises di échanger ay biens di échanger tamit ay technologies. ci Tambacounda nag ndajeem waxtaan bi ñu def nañ ko ci anam yoo xam ni am na solo lool ñuy fas yéene fii léegi jëmmi jamono bu ndaje naree amaat ci waxu ki nga xam ne moom mooy directeur bu Enda Kasit moom nag mi ngi ñaax ni waxtaan woowu du jomb ñu defee ko fi nga xam ne moo faree ci frontière bu Mali muy ci kaay